ci yéenekaay yi yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khatab Gueye gi ñu topp alal réew mi Walf Quotidien ne bu doon ne ab yoote la ñu ne nguur gi mi ngi ciy am ay points yu bari ci alal jooj la ñuy topp kii di Souleymane Keita di économiste ne topp googu ñu topp alal réew mi di reddition des comptes day tax ñii di investisseurs yi gën a wóolu mim réew di Sénégal xam nañ ni seen xaalis bu fi duggee képp ku ko mën a jël tamit nguur gi dina ko toppaat topp googu ñuy topp alal réew mi nag may sa baabu ne loolu bu wéy ñii di affairistes yi maanaam lijjantikat yi ñoom ñooy pousse may homme d'affaires yi di liggéeykat yi ñu liggéey ndaxte liggéey lijjanti bokkul ci mim réew di Sénégal ginnaaw reddition des comptes boobule Walf Quotidien def ci gëstu yaatu ci njariñ li mën a jural mim réew di Sénégal ñi ngi ciy topp bokk na ci Tahirou Sarr moom homme d'affaires boobule wala affairiste bi yéenekaay bi di l'Observateur na Tahirou ginnaaw lañ ko tuddoon ci mbiri scientifique tuddaan nañ ko ci yeneeni mbir ak société bi di Sofico ak lu toll ci téeméer milliards yu kos ñaar fukk ak juróom-ñeent millions ci kopparu CFA ab beneen marché boo xam ne toll na ci ñeent fukki milliards ak juróom bu kos fukki millions ci kopparu CFA ci diggante moom ak ministre de l'environnement moom Tahirou Sarr moom leen ñuy toppaat lañ koy toppee lépp ak leneen loo xam ne mi ngi ci toll ci fanweer ak juróomi milliards yu kos fukk ak juróom-ñeenti millions yoo xam ne doxal na ko ci diggante juróom-ñetti fan ci weeru sàttumbar atum 2023 jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñetti ci weeru février moom Tahirou Sarr moom leen ñuy topp ak Farba Ngom moom Farba yéenekaay bi di Les Échos ne moom ak Tahirou dinañ dem ci kanamu chambre d'accusation ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai atum 2025 ngir ñu mën leen a féexal ndax Farba Ngom moom lee ginnaaw ab examen médical boo xam ne def nañ ko ci wér-gu-yaram yéenekaay groupe Futurs Médias bi di L'Obs ne loolu mën na génnee Farba ci rëbës ngir mu xooli wér-gu-yaramam ñu des ci wàllu yoon ba léegi ak yéenekaay bi di Libération ak a taax ma daan woon ca Ngor te ñaari nit ñàkk seen bakkan kenn am ci gaañu-gaañu Libé ne loolu ma nga ca kanam gu yoon maanaam ma nga ci instruction kii di Pape Momi Fall di entrepreneur bu doon liggéey ba ak kii di Mafal Dieng di propriétaire ba engin bi doon gas ba mabal taaxum jàmbur mi ak kii di Cheikh Dieng ma doon dawal lii di engin ba ñoom ñëpp yóbbu na leen ci kanam gu yoon ginnaaw ab plainte goo xam ne dafa dal ci seen kaw ñoom la leen toppee mooy homicide involontaire maanaam lor ay bakkan faat ko te teyuñu ko waaye tamit yàq alalu jàmbur borom taax ma ne moom li ko ci gën a mett mooy ba muy tabax immeuble ba moom dafa leboon xaalis bu bari ca banque tàmbali liggéey ba ñu mabal alalam moo tax mu dem ci wàllu ko yoon bu dee waaji ca gaañu woon moom tamit bind na beneen plainte moom afaala ndaxte dafa gis ni yàq nanu li di addinaam taax yooyu la nag di daanu di lor nit ñi Bassirou Diomaye Faye song na leen ci yéenekaay bi di 24 heures ne li jëm ci tabax yi waaye te li jëm ci ñàkk dëgër gi ak jalgati ji ci am ci tabax bi président de la république ne nañ ci jug def na ko yittee loolu yéenekaay bi di évidence wax na président ne li yoon wax ci wàllu ko tabax ci mim réew di Sénégal nañu ko jëfee ndaxte lu toll ci junni ak ñeenti téeméer ci ay bâtiment war na leen a daanal te ba tey ji ñoom ña ngay taxaw fañ taxaw te buñ deful nànk dinañ daanu ci kaw askan mu jurati beneen coow loolu la nag buñ deful nànk dina am ca Almadi na ko noonu xar yàlla ndaxte foofu askan yu fa dëkkee neneen immeuble di taax ya fa ne ma nga yeng te bis bu daanu warul bett kenn moo tax yéenekaay bi di l'info ne li jëm ci wàllu bâtiment ak tabax yu mim réew di Sénégal di bâtiment ak travaux publics l'info ne président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na nañ ci indi ay jubbanti moo tax président de la République Bassirou Diomaye Faye ne nañ ci jug leneen lu mu wax ni nañ ci jug moom mooy koom ak mim réew di Sénégal ci yéenekaay bi di Le Soleil ginnaaw démb ndajeb jëwriñ ñi di conseil des ministres njiitu réew mi ne war nañu génnee ay koppar di fonds de relance koo xam ne day soqali entreprise yi deewoon ci mim réew di Sénégal ngir ñu mën leen a dekkal delloo siwaat leen ba mu doon njëriñu askan wi di société publique yu nekkee ci mim réew di Sénégal boobu le plan fàttewul aéroport bu Sénégal ndaxte kii di AIBD SA ak Air Sénégal nguur gi ma ngay def lépp ngir soqali ko sàmm ko ba du doon loo xam ne dañuy rëcc ki rëccul ci kanamuk yoon moom mooy Arona Niang di chroniqueur bi waxoon jëm ci mbiri corona bi ni masque yi ñu doon sol ak lan doon ñàkkoo waa kër docteur dañ ci defoon feebar bi ngir mën di ko wasaare ci askan wi ginnaaw boo waxee kàddu yooyu la te amu ci benn firnde yéenekaay bi di Libération ne teg nañ ko loxo ginnaaw fooye gi mu doon fooye ñii di enquêteurs yi enquête bi jeex na ci mbiri Azoura Fall yéenekaay bi di Le Quotidien ne moom yéenekaay bi di Le Quotidien ne Azoura ginnaaw ban ko jàppee yóbbu ko ci kanamuk yoon démb Ousmane Sonko seeti na jamono joojule Ousmane Sonko seeti Azoura Fall ci la Macky Sall woo Adama Fall ci lu mu ñu wax yéenekaay bi di Source A ne duel à distance la maanaam wujjee bu tar ci diggante Sonko ak kii di président Macky Sall ndaxte jamono jinnaan Ousmane Sonko dem na seeti Azoura Fall ci kaso bi ca la Adama Fall ne kii di Macky Sall woo na ko téléphone wax ji kay mooy bu dee Azoura gis nañu Sonko waaye bu dee Adama Fall dégg rek lañ ci am laaj bi koy mooy kan lañ ci war a gëm. ma ngoog laaj gaa ngi samp jëmbul askan wi
daaray alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak oustaz yu xarañ yu mën jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yëre yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75000 la mensualité bi 50000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gueye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex.